salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Tuubaa ginnaaw nuyoo ko ziyaara jéem a dikk rek ci li nga sàkku ci ñun mooy ñu waxtaan ci soxna Jaaratullaahi ci wàllu ganek àddunaam ak taarix rek ci gàttal fàttaliwaat itam jikko yi nga xam ne moom la làmboo woon di ay wàccaay yu suñu borom def ci moom yoo xam ne tax na gaaw gee am xam-xam noppal ay waajuram itam ci aw ci siraatal mustaqim sonnuñu ci benn yoon waaye itam góorgóorlu gi mu góorgóorlu woon ci tàggatu ci fàggu ba tax bi mu amee njaboot yu tedde nii mu am bettul kenn dañ koo delloo ci wal baladu tayyibu yuxriju nabaatuhu bi isni rabbihi ak ci jamono ji mu ko doon defee nag xam naa ni nun fekke woonu dundandoo woon ak moom sax ci benn xarnu ba mu wàcce liggéey ba mu gane àddina ba wàcc ci liggéey ba ca topp xarnu boobu ci lañ gane àddina muy xarnu 1900 jëm noonu waaye ni ngeen ko xamee rek fekk nañ fi ak njabootam fekk nañ fi ñoo xam ne fekke nañ ko ci ni sunu borom di dogal tax dana xaw a yomb itam nu mën a wax ca la ñooñu wax ndax Cheikh Mamadou Bachir bind na ci ndax kenn mënta wax sëñ bi te waxu soxna Jaaratullaahi sëriñ bi moom tuuma ji ko topp ci àddina mooy faaw ku mu njaboote ku ne ñu gëstu la xam yaay kan moo xam ku mu njaboote ku ne nag amul jenn doomi sëriñ ci waaju nekk ci àddina am fi njaboot te fii mu ne nii yaxaluñu sa taarix topp ñu sa askan ba xam ni di way sa wayjur diw moom wayjuram ba xam sa nangami maam loolu la ko suñu borom dogal daa dogal ay mbiram moom di leer moom sëñ bi naka jekk nag ñi ay tànneef suñu borom daa teelay tànneef googu ci moom sëñ bi wayjur yi mu ko jaarale ak seenu askan muy sarafu nisbatu tedd ngay askan sëñ bi def koo am ndax soo seetee boo toppee ci wàllu wayjuram mu góor di Maamor Anta Sali Mbàkke ak wàllu wayjuram mu jigéen di soxna Jaaratullaahi boo toppee seen silsila dinañ dajewaat ñoom foo xam ne ñoo fa bokkaat maam te seen askan woowu dañ koy topp silsila bi ba mu àgg ci sayyidatuna Fatima mi nga xam ne mboolem ku ñuy wax shérif rek ci moom nga bàyyi ko ndax leen saa salaam njabootam gi yëpp kenn amu ci njaboot ku dul Fatima dong nga ci amul njaboot moom dong la njabootam tasaaroo moo tax ñuy wax as-shariful Fatimi kuy sérif ku ne rek ñu dàkkantal ko ci sayyidatuna Fatima xam naa ngir tënk rek kon danaa wax ni looloo waral moom soxna Jaaratullaahi nit ñi gëstu nañ koo xam mooy kan yàggul woon ci àddina itam gudd fan nag dañ koy natt ci ñaar mooy ci at yu bari nañ ci natt ak gudd fan wala itam liggéey lu bari nit dina bañ a yàgg ci àddina sax waaye mu liggéey loo xam ni day doon ko gudd fan soxna Jaara kon ko gudd fan la ndax noo ngi koy waxtaanee nii ba léegi mu bokk ci benn jigéen yi nga xam ni kenn mënut a jël ci Sénégal référence xëy na nag ni mu war a yaatoo ba àddina bi yëpp xam ko àggugu ca waaye fii ci Sénégal moom jafe na nga liim ay jigéen ñoo xam ni dañuy ay royukaay te doo ko ci boole même ñi nga xam ni gëmuñu sax nekkuñu sax ci diine lislaam dañ koy jël référence ganek àdduna gi 1833 ni ma ko waxee ci Goléré nag dëkk la bu petite localité la maanaam dëkk bu ndaw la bu nekk ci Fuuta foofu la soxna Jaaratullaahi gënee àddina way juróom bu góor Mouhamadou Bousso mooy way juróom bu góor soo toppee ni ma ko waxee rek seen silsila da ngay dellu ci Seydina Hasan mi nga xam ni Ali ibnu Abi Talib mooy way juróom ak Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anhum ajmain foofu la gënee àdduna way juróom wu jigéen soxna Asuwaalo la tudd moom mooy way juróom wu jigéen moom nag xëy na tey waxtaan wi soxna Jaara du ko moom waaye lii dal doomi soxna yëpp moom soxna Jaara dal na ko mooy sunu borom defal na ko sarafu nisbatu bi mu feeñee ci diggante ñaar ñi rek ku xam sëriñ Mouhamadou Bousso ak li mu meññi muy sëriñ Bousso be moomu di way juru sëñ Mbàkke Bousso ak ñim ko bokkal ñëpp nga topp seen silsila di nga xam ne bokk nañ ci ñu dugal islam ci Sénégal ñoom ay shérif lañu woon te ni ma koy faral di waxee rek histoire shurafa yi di sérif yi fii ci
Sénégal boo ko jàngee lu gudd la ana ay téere yoo xam si dikk nañ ci wax dawla yi nga xam si yëpp jaaroon nañ fi tàmbalee ci dawlatul umawiya ak ni ñu yilifee woon àddina ak xilaafa yaak Yazid ibnu Maawiya ak Abdul Malik Suleymaan ibnu Abdul Malik ba ni seen xilaafa googu daanoo ba dawlatul abbasiya ñëw ñoom itam yor xilaafa yi ak xare yi nu def ak ni nga xamee ne noonu la xawaari ji génne ci ñoom ñëw fii ci sowu jant Afrique yooyu yëpp dafay day gudd ba nga xam ni ñoom seen biir ñoom jullit ñi xare nañ ay xare yoo xam si xare xëccoo nguur rek la woon rayante nag bu baax a baax a baax ba mel ni ñi nga xam ne moom dañoo askano woon ci yonent bi ñu sonnoon la ñu ñoo xam ne moom dafa mel ne buur yi doon kii àddina moom fu nekkee seen wet rek fu nu nekkee ci seen wet rek daf mel day am fiiraange guy dox seen diggante ndax nit ñi jox gi leen di jox àddiya ixtiraam bi leen di jox mooy worma ji buur yi dañ ko dul woon mën a muñ tax li ñu faat ci deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na lool ba mujj nag ñoom dañoo mel ne lu bàyyi Orient jëm ci Afrique jëm itam côté kii jëm côté Iraq noonu mel na daal dañoo bàyyi addu Hijaz di Makka ak li ko wër jëm ci Orient ak Afrique ba bu nu toppee silsilab ñi nga xam si yëpp ñoo sos tarixa yi di sëriñ Abdul Qadir Jilaani di Cheikhul Khadim mi di Cheikh Azan Uldu Sazali ak Cheikh Ahmed Tidiane Serif ñoo ñëpp koo ci topp day delluwaat ci yonent sax ay salaam ñoom ñëpp ñoo bokk benn nisba ñoo tasaare itam islam waaye loolu boo ko toppee day gudd daa waaye kon war ngaa xam ne kon nit sëtu yonent bi lu ko war a indi fii ne la wóor na ñoom hidaaya dañ doon tasaare ak njub gàddaay nag ngir daw àddina ak ñi koy xëccoo nga xam ne mujj nañu ñoom di leen faat ngir yaakaar ne dañu leen di bund xatal ak yooyu ba ni ñu dugg see ñoom biir Afrique nag taal fi lamp yu leer yi ci wàllu diine kon soxna Jaaratullaahi ci yooyu maam la amee mooy maam yi nga xam ne dañoo ñëwoon fii Sénégal ngir rek diine yaatu fi ginnaaw gane àdduna gi itam mu jàng alquran moom soxna Jaaratullaahi ci loxoy woy juróom sëñ Mouhamadou Bousso am na itam ñu wax ni soxna Aswaala mi moom ku mokkaloon moom itam alquran la waxoon nañ ni ku mokkaloon alquran la maanaam moo jàngal soxna Jaara ba mu wàcc ci 14 ans waaye kon mën nañoo gëm rek ni bii a boobu mu gënee àdduna daal baay bi xaafisul quran la yor daara da jàngale ko gindee woy juru jigéen wi itam noonu kon kooku moom su mokkalee alquran ci fukki at ñii ni fukki at ak ñeent bi muy am ñaar fukki at moom soxna Jaaratullaahi fekk na mu jàng lu mat ñeent fukki téere yoo xam si jàng na leen moom soxna Jaaratullaahi yoo xam si jàng na leen topp leen dégg ko doonoon itam koo xam si dafa góorgóorlu ci dafa tàmbali rek jaww jooju ak xam-xam boobu ak wàccaay yi sunu borom def ci moom daa tax rek ñu tàmbalee gis nag tedd ngay jikko gu mu amee ginnaaw tedd ngay askan wi daa daal di jàng xam-xam te déglu ko bu baax wàccaay yi tax mu war a am xam-xam yépp nag wàccaay yooyu yaa ngi ci moom ndax xam-xam tulibal ilmu bi gayri nuurin fa abal ilma an yakuna illa bi nuurin sàkku nañ xam-xam ci lu ànd ak leer xam-xam lànk ni man leer rek laay àndal is la yanaalul ilmu asin mujrimu tax na kon lu mu jàngoon rek da koy daal di dégg ndax wattaqullah wa yuallimukumullah roy nag lu bare bari ci nit ñu baax ñi nga xam ne jàng ne leen ci téere yi seen pas-pas mu teel koo amee lool te loolu lépp mu ngi ci tufuliya waaw muy nekk ci jamonoy ndaw doonoon ku ragal yàlla nag tey ku rëy yitte ji moom rëyoon na rëy gu toll ak ba mu ko jëmee rek ci jàng mboolem ku mu bokkaloon yéemoon nga ko ci mokkaluk alxuraan geeg nangu gee jàng ak topp gi ndigal moom soxna Jaaratullaahi kon ci wàllu
jàngam man nga ne daanaka da koo daa taxañ woowu yoon mokkal alquran bind ko jàng xam-xam dégg ko tàmbali ko nag jëfe bi mu ko tàmbalee jëfe ginnaaw sarafu nisbatu gi jàll na mooy sunu boom tànnal ko way juri tedd saraful ilmi jàll na muy tedd ngay xam-xam saraful axlaax muy tedd ngay jikko mu bokk ci ñi ci gën a kawe di ku nu xam ci dëddugum dëddu àdduna ak dëddu àdduna ni mu jafee ci jigéen rawat na jigéen joo xam ne bi ñuy nettali nii bul jàpp naan juróom-ñaar fukki at la am wala yooyu déedéet ñu ngi lay nettali ci fi nga xam ne jigéen fi lay duggee ci àddinaam maanaam di am fukki at ak juróom nga xam ne foofu la jigéen di duggee ci àddinaam moom ca booba jamono moom lañ gis ci moom dëddu gu tolloog dëddug magum téeméeri at moo xam ne dafa sax ci di jaamu yàlla ak sàmm gi sàmm itam lu jafe la sàmm buñ ko waxee maanaam nga xam ne sëriñ bi bi muy lim naan comme nu ko waxeeti bi muy wax ci awliyaa yi qad xassa anna awliyaul wasilin ma wasalu ila ilahi alamin bi aksari salaati bi kasrati afali ka salaati wa hajju baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bi riaya min jumlati al aadabi wal anaya bal wasalu ilayhi bi riaya moo tax bu naan kullun min al qawmi sayqun aalimun wariun waraa googu la ñuy wax dañ koo gënoon a miine ci góor lool waaye soxna Jaara mi bokk na ci jigéen ñi nga xam ne amoon nañ ca dayob sàmm loo xam ni suñ mosaaka daawul jug di waxtaani daawul jug di seetaani mësta wax ba ñeetaani sàmm gi dafa demoon ci booy topp ay jikkoom wax ji da ngay digg ni kii ku sàmm la jëf jee ko raw digganteem ak boroomam nag dara mënu ko yàqal moom digganteem ak mboolem loo xam ne ndinkaane la woon loo xam ne way juróom na ko soxna Jaara nangam de xanaa doo ko def mu xam ne way jur yi bëgguñu ko wala soxna Jaara nangam de xanaa yaa ngi koy def loolu luñ ko ci dénk lu ne da koy sàmmoo sàmm gu tolloog du ci damm xat bi xayri tafritin wala ifraat ba loolu ñëpp seere woon ko moom loolu ñi ko xam ñëpp xamoon ko ndax foofu la yam itte ji ku amoon yitte la tax na yi ko sunu borom dénk yëpp yéen sax ay salaam ñëw leeral ñu ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas maa nuzila ilayhim tax yéen sax ay salaam dañu man kaana yuminu billahi wa yawmil aaxir fal yukrim jiiraanuhu aw fal yaxtarim ci lim dénkaane moom yéen sax ay salaam ci dëkkandoo soxna Jaara buñ seetee ci googu fànn ak lim dénkaane ci gan fal yukrim dayfahu ak fal yaqul xayran wala yasmut aw li yasmut yooyu itte ji mu ci amee mooy ñi mu dëkkaloon doon ñëpp xam nañ ko ci woowu melaw mooy yitte ju kawe ji mu am ci dëkkandoo ndax nee nañu daana zurufu xaasiya mooy ay jamono yu jafe daana jël ab gocc dem ci teen bi root wàññiku ay tut tànk wala ay jigéen ñoo xam ne tële nañoo jukki kar ko mu leen di sottil li mu rootoon di leen sottil ba nga xam ni daanaka bu doon war naa root ñaari paan rek wala ñett mu ngir mu doy ko dina root fukki paan ak juróom yoo xam ni saa bu demee ba jub këram rek nit kar ko ñaan ko ndox mi mu may ko àggoon na foofu ci fonk dëkkandoo waaye tey ab sàmm nag bu mat sëkk ci biir këram gi nga xam ne fi la ko doon yàlla liggéeyloo ak cheikh bii mu ko booleel ak ñëw gi ci ay loxoy Mamadou Anta Sali la nga xam si jur na ko bi nga xamee ne si wàllu yi dikk nañ ay salaam Mouhamadou naka mbir yi bi nga xamee ne si ay wuyu juróom xamee nañ ko fi ñu ko bëgg a jëmee dénk ko nag ay dénk ni ko Sidi Mouhamed mii ñu la bëgg a jox day aarif billahi day jàmbaar day wàlliyu képp koo xam si war nga faa dem day xanaa war lenn lu war a wuuteeg yaakaar yi doo ko def maanaam di ko dénk moom soxna Jaaratullaahi bi mu déggee seen wax ñoom ñëpp xam fi mu leen toll te mosu leen a gàccaal benn yoon mun leen jox leen ma alquran ñu jox ko alquran mu ibbi yam ci maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimi nabiina mu ni lii mooy lay wi tee ma wax ni danaa fa am ab yonent waaye nag su ma demee dana maanaam ci misaal nit ñi firee nañ ko ne waaye wax ji mooy dana am koo xam si ku tudd yonent bi tudd ko rek waaw
kuy wax ci yonent bi rek ci jamonoom da nga ko ci boole waaw te loolu sunu borom may na ko mu def ko soxna say kër ga itam fekk na fa soxna Fat Isa fekk na fa itam soxna Anta Njaay waaye li teel a tekki rek nii ñoom ñi nit ñi tuddee ay wujjëg yooyu ñoom nekkul woon seen diggante li koy tekki mooy am na ci looyéen yi damaa takkatul kan la ku bindoon ci taarix soxna jaara bind ci ay way waaye bi mu agsee ba agsi ci wujjam yam ne woon ci biir kër ga Sëñ Tuubaa dañ ko faral loolu te wax gor yi maanaam bul wax wujj yee waaye nee gor yam nekkandool xaraara day firi wujj waaye sëñ bi ni ko bul wax xawma inxiraaf xawma nu ko tëggee waaye sëñ bi du ko jubatil ni ko bul wax ay wujj waaye waxal gor yam nekkandool ñooña soxna jaara ba mu ñëwee daa jëflante ak ñoom ci rafetug jikko te ñoom ñëpp di doomi soxna ndax ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom am nga fa ay jant ñoom ñëpp kenn ku ne la nga fa am jant la dañoo moom kër la woon ko xam si moom yaafus doonu fa woon nekk moom Maamar Anta Sali amul wenn wittel woo xam ne mën ngaa joxoñ dara yaafus kenn ku ci nekk nag dangay xool tey maam Cheikh Anta borom gaawaan kooku soxna Anta Ndiaye mooy wéy juróom wala nga xool maam Cerno Birahim soxna Fat Isa nga seet kon yooyu jigéen ba xam benn jigéen mën na leen a dam soxna Jaaratullaahi itam ci biir këram loolu laa wax ak ay dëkkaaleem biir kër gi itam ñam fa fekk daanaka dafa def ni moom moo leen waroon a liggéeyal te loolu xol bu sell ko mayoon ba ñoom ñëpp kenn ku nekk bëggoon nga ko bëgg gu tolloog léeg-léeg daa nga xam ne lii sax moo ko war a def bu ko soxna jaara gisee na ko def ñu njëkkanteeg moom ñoom ngir def ko ndax bu dul loolu rek mel na ni kon dafa selang looloo kër ga yëpp ci moom mooy toggoo lépp daara ji nga xam ni Maamor Anta Sali bi mu jugee Mbàkke dem Saalum di Poroxaan ak daara ji mu fi yoroon soxna jaare mi ak njàmbaaram feeñ na foofu bu baax ci biir donga yi ci di leen toppatoo di leen fóotal di leen toggal di leen assister seen wàllu tëdd sedd bi mu leen di taxaanal leen taalal di leen taxawu leen daal ndey daara tey sunu borom da koo fayewaat daara joo xam si turandoom yëpp boo fa demee dangay fekk ñu nekk ci teraanga ju mat sëkk ji dàng téere bi yàlla bi te moom da koo leble woon fu sori moo tax bi ñu koy defal daara ji itam fu mu ko leble woon lan ko fayee waaye noonu la taxawoo woon daara Maam Anta Sali doon na ko am xam-xam di fóore di ku am daraja ci sunu borom ndax loolu rek tekki na mooy di dugg ci am néegu sëy comme niñ ko mën a tuddee nii di jëm néeg wax ni danaa fa am nangam te na nga ko waxee woon mu amee noonu xoolal Maam Mor Jaara xoolal sëñ bi doy nañ sëkk aw lay ci la mu waxoon te loolu booleeg loolu lépp nag mu nekk rek koo xam ni ci atam yi néew rek la toll gëm gi mu gëm sunu borom ak jaamu gi mu ko nangoo jaamu moo indi turam woowu di jaaratullaahi ndax foo ko fekk mu ngi ci boromam yitte ji moo kawe njaboot gi itam day doon tàggat ci loolu di leen xamal yoonu yàlla yi am na bis muy waxtaan ak sëñ bee ko nettali soxna Jaara da gis muy wax ni ko qiyaamul layli da'bu saalihiin maanaam taxawu guddi gi mooy yoonu gaañu baax ñi sëriñ bi nag moom tàmbali ca saase loola rek di ko def mooy su toogee ba mu guddi fa Maamoor di jullee léeg-léeg moom sëñ bi mu génn ci néegam dem foofu moom di def xiyaama layli nee nañ booba sax lu bëri lu mu war a tari xamu ko waaye day taxaw rek ba rukkoo jot mu rukkoo ndax booba tuful yeegi maam na adiyat toll waaye wax nañ ni sëñ bi laata ak dalam sax saar yu bëri mokkal ay abyaat ay bayit yu bëri yoo xam si ci soxna Jaaratullaahi la koy dégg mu koy wax nekk koo xam si maanaam wàllu naafila ci diggante awraat saraxe loolu la dëkkoo woon maanaam saa boo ko gisee ci lu baax la nekk yitte ji ci noonu la soxna Jaaratullaahi amoon ba am fi nag fanweeri at ak ñett ñu 33 ans war a tolloog 1866 ci la fi bàyyi ko ñu rob ko foofu ci Poroxaan waaye mu doon jigéen joo xam ne fanweeri at ak ñettam yooyu daanaka tekki na ñetti junni at ci dund rek ku bëgg a jàngat li nga xam ne si moom la fi nekkee woon loolu nag boo jàngee téere yi nga xam si yëpp gëstukat yi ku mel ne Serigne Sam Bousso nabza bu am solo la ci def tuddee ko Jaaratullaahi
mu dawanaam boobu tuddee ko as-sayyidatu Mariama Buso jaaratullahi fi zikriha sanawiya nga xam ni ab tënk la rek bu mu ci def waaye boo ko ngir ñi nga xam si bëgg nañu lu gën a yaatu loolu soo demee dañ ko fekk waaye li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bachir seere woon na ko ci melaw soxna jaaratullahi bi muy bindi kitaabu baaxil xadim wax ni wa kaanatil walidatu jaaratullahi Mariama saalihatan afifatan daniya kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqa mustaslimatun li rabbiha qaimatan bi wajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbuha wa fi ma baynaha wa bayna seyxil imam qarinaha wax rek ni soxna jaaratullahi dafa nekkoon jigéen ju baax joo xam ni gu fegu woon la gu am diine te bari woon julle koor daanaka saw mu dexri la dëkke woon ak saraxe tey ab jullit ku jébbal léppam boromam kon kay xam nga mun ne jaaratullahi gi duñu juum ci googu fànn di ku taxaw nag ci war-wari diineem waajibaat yi moom taxaw na ci taxaw gu tolloog masta julli te jàppul masta julli te werdul door a xëy sëngam tuubal daal di wal këram buubal kon xam nga ne kooku teel naa yow ndax door a xëy bu nee door a xëy gi rek mooy jamono boobu kon xanaa la nit ñi doog a yow waaye la ko jiitu moom jàpp julli werd waaw sëriñam bi itam gërëm ko ngërëm loo xam ni àddina yëpp da koo seere danaa ci am soxla ma netti loo xam ni bokk na ci ay kéemaanam yoo xam ne àddina da koy nangu moom soxna jaaratullaahi daa xool gis ni ab yonent dootul wàccaat waaye ci may gi suñu borom di maye nga xam ne suñu borom moom ay mayam du jeex lii mu defaloon yonent yi wéy moom suñu borom tey la ko gën a man du jeexal dara waaye dana nett li ci boobu diggante loo xam ne dina tax nga mën a nangu ni soxna jaaratullaahi liggéey na mooy booy jàng xisasul anbiya yi boo ko dee jàng da nga ciy gis ku mel ne Yuusufa ak ay doomi baayam ba mu waxee baay ba yaa abati inni raaytu ahada xasara kawkaban wa samsu wal xamar raaytuhum li sajidin dane ko xaala yaa bunayya la taqsus ruyaaka ala ixwatika sa gént gi bu ko nettali sa doomi baay yi waaye Yuusufa bu mu ko nettali doomi baay yi iñaan nañ ci loolu iñaan gu tolloog dañ ko doon bëgg a rey ba sànni ko ci ab teen ñoom fukki doomi baay ak benn maam dañoo ko iñaane bëgg koo rey nga seet nag ginnaaw bi ay nangami junni at weesoo ab ñoom nee nañ doomu Yanqooba yëpp ay yonent lañ Yanqooba lim moo njaboote yonente yi mooy maami yonente yi Yanqoob nga xam ni neñ mooy Israël nga xam ne Yanqoob moomu lii daloon na ko ci doom yi ba fa mujj nga xam ne alxuraan moo ñëw di ko nettali tuddee ko hadiis yu rafet nga seet tey soxna Jaara li mu waxoon ni bu du woon ak lii waaye nag dinaa fa liggéey nangam nga gis loolu résultat yi mooy tey jëlal Yuusufa doomi baay yooyu liñ bëggoon ci moom nga jël Sëñ Tuubaa moom ñi ñu mën a tuddee tey ay doomi baay di maam Cheikh Anta ak sëñ Cheikh Coroog borom daaroog ñii sëñ Masamba ñii mu bokkal woy juru góor di ay doomi baayam xoolal ñoom niñ mel ci moom nga xam ne kenn ku nekk sëñ bii la gënal boppam njabootuk sëñ bi sax la gënal sa njabootuk bopp ndax li ciy seere mooy maam Cerno bi sëñ bii dem ci géej te dénk ko ñett ñi mu feeñ la di góor di Cheikh Ahmadou Lamine Bara ak Cheikh Ahmadou Moustapha ak sëñ Fallou àggoon na moom ci wax ni su dee tawat ji leen daal dafa nar a jël seen bakkan maa ngi ñaan mu jël sëñ Modou Awa Balla mi ak maanaam ñi mu feeñ la woon ci njaboot maa ngi ñaan suñu borom weccee loolu nga xam ni moom sëriñ bi ko gënal boppam te ni ma ko waxee ci moom nga koy jëlee ci mboolem ñi sëñ bi bokkal baay yëpp sëñ bi ko gënal boppam xool ku mel ne maam Cheikh Anta borom gaawaan nga xam ni bi Maamor Anta Sali nekkee ci di dénkaane nekk ci fanam yi mujj ndax wàllu yu kaamile woon moom Maamor Anta Sali xam na ak demam woo sëñ bi am lu mu ko doon dénk soxna Anta Ndiaye am na lu mu for ci waxtaan wa waaye bu mu fa jugee dafa woo maam Cheikh Anta borom gaawaan wax ko ni ko Cheikh Anta mu wuyu ko mu ni ko Sëñ Tuubaa mii maam Ahmad Bamba mii bul ko def mag bul ko def doomi baay waaye bul ko def sax sëriñ waaye doonal ab jaamam mel ne ku maam ni nit di mel ci jaamam na nga ko mel ci moom am na sax ñu àgg ci nii dafa jël ay takkaayam sax jox ko ni ko na nga ko jébbuloo ci moom waaw
nga xam ne sëñ Musaa Ka looloo waral borom gaawaan di rakki bambay jaamam jaam zahir la jaam baatin moo waral mu di xaadam nga xam ni te kooku rakki sëñ bi la woon nga xool ci boobu diggante nga topp kenn ku nekk ñoom fa mu jaar ak sëñ bi ñi ñu mën a wax ay doomi baayam te loolu tëwoon na sax ay yonent te yonent yooyu mu tëwoon seen baay sax moom yonent la te loolu tëwoon na ko bi ci des mooy soxna yi nga xam ni ñoom la ko sunu borom boole loon ñu nekk ay wéttal mën naa ciy jël ñaari soxna rek waxtaan ci muy soxna Aminata Lo di wéyjuru Cheikh Mamadou Lamine Baara ak Cheikh Amadou Moustapha moom soxna Aminata Lo moomu xam ngeen ni bakkanam sax maam da ko tayle ngir muccuk sëñ bi ndax bi sëñ bi bàyyi ko noonu ko sëñ Amsatu Jaxate nettalee fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor sëñ bi bàyyi ko Touba ñëw wax leen ni leen ñun sunu borom dafa soxla sama roogi waaye nag kenn ci yéen ñaan ñi wax na ni mën na maa wuutu mën na maa fekk soxna Aminata Lo soxna Awa Buso ak soxna Aminata Lo soxna Awa Buso sakku ni sëñ bi na doon man soxna Awa Buso sakku ni ko bàyyil mu doon man maanaam di lu wér a wér yaa ni ak demam ci loolu la sababoo nga jël soxna Mariama Jaxate muy sëñ Moodu Asta Jaxate di wayjuru sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Chouaïbou yàggul ci àddina de fan ñaar fukki at ak ñett rek la fi am moom soxna Mariama Jaxate moom mu ngi gën a àddina 1895 boo doon laaj histoire ñan la wala maaseel jamono ci zahir da nga naan Cheikh Mamadou Basir lay maaseel jamono ak Serigne Basir Fall moom Cheikh Ibra ak soxna Soda Fall moom Cheikh Ibra ak Serigne Baara Jenn ñu mel noonu daal nga xam ne jamono yooyu mooy jamono yi géej gi bi sëñ bi dem ci géej gi la gën a àddina ginnaaw géej gi lañ ko jox sëñ bi ak ñëwam itam li sëñ bi waxoon maam Thierno ci njaareem ni ko sunu borom daf maa dikk ak njaboot goo xam ni fi mu leen war a jaarale seeni maam ba léegi ay gor la ni doon ñuy dundee seeni ñaq doon ay xaafisul Qur'an waxal ko ba critères yi bari maam Thierno di ko wër ba neeñ sëñ Amsatu Jaxate moo ne ko lii mu wax ni de yaakaar naa boo demee njaxateen am na fa sëñ Moodu Asta Jaxate bi maam Thierno dikkee xool dafaa gis loolu lépp ndax fekk na soxna yi fa jot a nekk ñoom ñëpp ñu ngi tari alxuraan bay beqi ñii ngi bind mu xool gis ni nekkuñu naam nawet jub si na sax waaye lañ bayoon daaw a ngi ne ci sàq wi kon loolu wane ne ñoom la ñuy dunde seenu ñaq bi mu ko waxee sëñ Moodu Asta Jaxate dafa xaacu aalu ci loolu ni ko du ma ko jox kenn waaye ñëpp laa koy jox way juru sëñ Saaliw ci la bokk way juru sëñ soxna Marema mi ci la bokk waaye ma ñëw soxna Marema Jaxate moom nga xam ne ñaar fukki at ak ñett rek la dund ci àddina doonoon ko teel a mokkal alquran waaye jàmbaar gi mu wane ci sëñ bi dafa wax sëñ bi ni ko lii nga xam ni moom la aada waral ci nit ak soxnaam di ay wàllu jox-jox ak wàllu yoo xam si soxna see ko moom yooyu man baal naa la ko man dama la koo jéggal comme tey bu doon léegi nii rek ci suñ jamono ju suufee ji jigéen tey danaan la ndawtal yaa ma koy jox yaa may jox natt yaa may jox lii yaa may jox laa yaa may argent de poche yaa ngi moom yooyu yëpp war yooyu da koo teggil sëñ bi moom boole ceeg daan ko jàngal xasida lu mel ne neeñ wakkaana xaqan ak jaalibatul maraaxib yooyu daana ko jàngal sëriñ bi ba neeñ sëñ bi sax am na bi sëñ bi dafa simmi benn yére boo xam ne moom sëñ bi moom moo ko amoon maanaam rafaatale ko xamal ni ko yére bi maanaam yon sa ay salam moo wax ne naa la ko jox addiye ci bég gi mu bég ci moom soxna Marema moomu bi mu nekkee ci tawat suñu Amsatu Jaxate dafa am lu mu gént gis mel ne dafa am aw dënn wuy bàyyi ko ci kaw asamaan jëm si ci jëmmi sëñ bi waaye bi mu ñëwee ba war a dal daa mel ne dañoo toppale jëmmi sëñ bi jëmmi soxna Marema lañ fa teg dënn bi dal ci bi mu ñëwee nag di wax loolu sëñ bi ni ko sàllaahu noonu la demee nag mooy lii nga tawat ji ko tëral nii te nar koo yóbbu maanaam ci man la jëm si woon waaye moom moo joxe ak ruuxam addiye nañ sëñ Amsatu Jaxate xaacu sëñ bi ni ko waaye nag Amsatu seen xel war naa dal ndax fa Fatimatu bint Rasul nekk ak Mariama foofu laa ko yóbbu maanaam foofu seen askan nañ sant yàlla bu baax ndax lii maanaam am na ci yoo xam si sax doo ko mën a nettali ndax li muy dem waaye keroog soxna Mariama moom bi mu wàccee ab liggéey ci melo woowu sëriñ bi soññ na ñi ko doon taxaw bu baax a baax ci njaareem ni nañu gaaw ndax malaaka yi dañ koo yàkkamti lool soññ ne leen ay yoon yu mujj day mujj ni leen maanaam baax na noonu nañ buñ dolliwaat dara nañ ñëw bi ñëwee nañ sëñ bi bind haadi fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir réyal nag alkubeer gi lool moom sëñ bi tibb suuf si neen bu ngeen demee nañ ko robaaleel
te ngeen dendale koog soxna Aminta Lo ndax ñoom ñaar ñoo bokk nu ñu jaayantee ñoo bokk nu ñu demee nee nañ am nañu ko gën a jegee lu yoo xam ne sëñ bi wax leneen ni leen soxna Aminta Bousso mi ak soxna Marema ñaari leer yi ñu am ci man bu doon fekk ñu fi wilaaya gu ñuy doon buñ feeñoon ca pël ga sax ay carga la ñuy doon maanaam ay carga la ñuy doon maanaam ñu ni topp la ñuy doon ay sëriñ la ñuy doon nga gis seen mbir ñoom ñaar ni mu nuroo ndax kenn ku ne ñaari góor nga am ci sëriñ bi te bi muy def loolu lépp 23 ans rek la amoon nga seet nag tey ñaari soxna yooyu nga seet tey soxna imraata nuuxin wa imraata luutin ay yonent la ñu woon yoo xam ne ñoom ngir seen jubug soxna dong ngir seen jubug soxna rek xawoon tëwoon na leen ba day mujj alquran wàcc di tëkku seeni soxna ni sa war a leen jëme kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa qaanataahuma walam yuxniya anhuma min allahi sayan wa qiila udxuli jahannama maa daaxilin nga xam ne suñu borom tëkku na leen ci alxuraan ba ñëpp jàng ko ñoom ñaari soxna yooyu nga nat nag ñaari soxna yonent yooyu ak ñaari soxna yi ma la wax ci sëñ bi li ko yàlla defal nga xam ndax kon soxna Jaaratullaahi la mu doon liggéey fondement ba dëgëroon na wala déet sa xelaay mott li ci des bu dee ci wàllum njaboot jàngal tey luutin nooxin ak doomam jooju yaa bunayya irkab maana wala takun min al kafirin qaala sa awi ila jabalin yaxsimuni min al maa qaala laa aasima al yawm bi ko nooxin woowee doomam jooju ni ko sunu boom daa fas yéene wàcc am mbugal moo xam ne mbugalum ndox lay doon yatt naa ak gaal ñëwal nga dugg ci doom ji da koo gàntal doom ji ci ñi mbënd mi ñi tuufaan moom rey ci la bokk te doom yenant la te bàyyam jàkkaarloo naag moom nii woo ko ba yàgg mu wax muy tàllal sunu borom naa ko inna ibli min ahli wa inna waadaka xaqun ndax sunu borom dani ko lan najiyannaka wa ahlaka mu ni ko inna ibni min ahli sunu borom ni ko laysa min ahlika ni ko bul waxati lool kii bokkul ci saw xeet maam bokkul ci saw ñooñ te nooxin dem na ba xam ne doom ji ci kufru la nekk waaye mu ngi koy ñaanal ngir sunu borom musal ko te kon kooku ab yonent la bokk ci ulul azmi nga jàng nag tey sëñ bi moom ak njabootam nu ñu def ak moom sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou xasidaam googu mu bind yaa ayyuha sayqun nafisul murtaja te sëñ bi moom forcé wu leen ci lim nekk yéena leen daal ci ni leen lii fi man day du caag du lu ñuy donn du wàllu askanooy tax nga jot ci waaye jaayante la yoonu iraada la ca ci yéen leen ko waxee woon te boobu nañ sëñ Masamba ngi ca sëñ Mor Roqoy bu sa ma nga ca sëriñ Fallou nga ca sëñ Mor Moussa nga ca bi sëñ bi waxee lim leen di junj noonu nee nañ yàggul dara sëñ Fallou indi ak xasida goo xam si tàmbalee yaa ayyuha sayqun nafisul murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja biatu bunu watiya bil irada lakum li kay oda bi xarqi aada min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri mayni fal taqbaluha ya malaza al karama la ziltumu bayna al kirami alama bi jaahi maxdumikumul mufaddali xayrul awaaxiri maan wal uwali ba xasida gi jeex jiblu ci moom bil irada nag ci maanaam nga xam ne suñ fàllu ni mu mënee way bil irada ci lii ñuy tuddee murit waaye ci sama nammeel itam bi duuni karhin maanaam kenn forcé wu ma nga seet tey kon yonent bi li ko tëwoon ci doomam sëñ bi moom suñu borom fay ko ci njabootu boppam forcé wu ci kenn waaye kenn koo gis da ngaa ñëw ni ko njureel gi laa jaay man jënde ko ak taalibe te lu mel noonu boo xoolee ci bayit si sëñ Mourou Moussa bind di nga ko ci gis sëñ Abdou Lahad moom dafa toog wax ko ni sëñ Tuubaa lii sëñ Fàllu defoon ci moom doom ju ne wéet nga def ko ak moom nga xam ni kon li maam jaara doon wax naan jurub yonent faat na waaye suñu borom moom jeexalul am na yeneen yu mu denc yoo xam si may na ko doom joo xam si def na loo xam dara feeñ na ci moom loo xam ne loolu tëwoon na ay yonent te loolu kenn du ko weddi sëñ Moussa Ka loolu tax mu naan ko sa mbootum xalimaaraw dabbu su Moussa te way dee yi nga dékkoon tewal ne Isa borom taal bi de semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàng ko saaru furxaan xam nga tey fa mu koy teg moom fa ko suñ Moussa koy teg mooy suñu borom da dul jeexal dara inna allaha yafalu ma yurid wa yaxluqu ma la taalamun te loolu sëriñ bi ñi gën a am wilaaya nga xam ne ñoom am nañu ak wilaaya waxuma tey ñii nga xam ne tey ay mën nañu wax ne comme sunu genre gi ay mën nañoo njott seen bopp def tafarus ne ay jullit simple lañ waaye ñi nga xam si ñoom weesu nañ foofu duma seen bakkan bay xam xëy bu ak sunu borom di leen musal dala ci ay xéewal sëñ bi ci ay xéewal maanaam di leen may ay may ñooñu xam nañ ni sëriñ bi kiimaan gu sunu borom wàcce la baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya ak feneen foo xam ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya wax loo xam si wàllu yi yëpp daf maanaam ñoom ñëpp dañ koo teel a nangu maanaam tey jii
amul benn wàll yi boo xam ne mën na noo indi sa histoire jàngat ko nii ba ci Junayd di li may wax ba ci Junayd di amul benn wàll yi boo xam ne di nga ñëw indi taarixam ci wetu taarixu sëñ bi te doo yéem sëñ bi loolu amul ci wàllu goo jël nag ci wàllu goo jël ak wàllu yi moo tax sëñ bi wax ne ñoom ñi am wilaaya yëpp xam nañ ni man kéemaanuk suñu borom laa loola itam bokk ci xarib bokk ci yi nga xam si tamit ci liggéeyu soxna jaaritullaahi boobu la saahattu man lam yarahu siwaaye sëñ bi comme boo seetee wàllu yi nga xam si liñ doon wax nee nañ satmu wala shukru dañuy toll ci maqaamam shukru di wax yenn wax yi wala yooyu sax nga xam ne neeñ loolu ci diggante fanaaw la ñuy nekk ak baqaa ak tamkin xëy na loolu sëñ bi moom li ko maam Cheikh Mbaye bu Louga waxee rek xayyaaka mawlaaka xayyaaka rabbul wara rahmaani ayyaaka wa bi shuhudi ma tamkini bayyaaka day tagg ci sëñ bi ci googu fànn ba yàgg mu ni wax ji de ki ma ko lu woon ak man mi ko wax ak ki ma ko doon wax xamu ko nga xam ne wàllu yi nga xam si ñoom xamoon nañ dara xam nañu sëñ bi mu'jiza la kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayratin la day ko duqirat te loolu lépp moom sëriñ bi mu ngi am fondement boobu ci soxna jaaritullaahi mii nga xam ni moo ko njëkk a teg ci yoonu yàlla njëkk koo xamal yoonu gaa yu baax yi te am na loo xam ni nee nañ sëriñ bi nettali na ko ñu ko jege ñoo xam ne dañu wax ni ñaari guddi Ndakaar yooyu am na fa guddi gum fanaan goo xam ni la mu nga xam ne bind na ci ñaari bayit isa zakatu salikal mabita wa zarikal amira wa sabuta tara ila jihaadi bil armaahi nee nañ bi ko soxna jaaritullaahi feeñoo sëñ bi nee da koo fàttali ni ko am na loo xam ci maa la ko mën a wax man sa wéyjur mooy bi la sunu borom feeñalee àdduna dangaa wax sunu borom ni ko naa la jaamu yàlla gu la kenn mësul jaamu dinaa liggéeyal si yonent bi lu ko kenn mësta liggéeyal ni ko loolu nag man maa ko xamoon waaye dama koo dencoon moo tax soxna jaara nit ñi wax ni ku mën a nëbbu secret sunu borom la ndax xam na ci sëñ bi ay wàccaay yoo xam ni nga xamee Aminatu bintu Wahbin di wéyjuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci biiram am na ay secret yu mu daan yëg am na ay xew-xew yoo xam si gis na ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àdduna wala yooyu waaye da koo denc daaw ko woon wax bokk na ca nee na saa bu daan masa jaar ci foo xam ne yahudi ni faa nekk wala kii da ngay gis nee na Seydina Jibril da koy feeñu ni ko déedéet bul jaar nii waroo fee jaar nee na bu feeñalee dara ci yaramam donte daa wéet sax nee na day gis lu ko feeñu ni ko muural sa tànk muural sa kii bi mu kiyee yonent bi moo tax nga gis ci salawaat yi salaat goo xam si day wax ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin allazi yasma'u ummuhu tasbihahu wa huwa fi batnil arham sayyidatuna aminatu bintu wahbin da daan digg yoon sax salaam di sabba xeetu sabba yoo xam ni kenn xamu ko te boobu mu ngi ci batnil arham boobu mu ngi ci biirub ëmb moom soxna jaara dafa donn foofu kii ndax sëñ bi def na ci tufuliya ci wàllu kiimaan yooyu nga xam ne soxna jaara da koo xam bokkoon na ci nag li Cheikh Ahmad Basir wax ni bu ko masaana boot romb am tëgg wala caaxaan wala yooyu nee na mbedd ma soxna jaara dëgmal day gis sëñ bi day bittartiku ci ginnaawam ba bittartiku bi day ragal mu gaañu ba day mujj ni tarfet njuuy teggi mbedd moomu sëñ bi doog a daal nee nañ itam bu daan asamaan si daan niir nii ba nga xam ne kenn wala mu lëndëm boo ko dugalee ci biir néeg bi nee nañ maanaam day yëglu goo xam ne faaw mu génne ko foo génnee ci biti muy xool bi déw yi mel na daal digganteem ak leer dara du ci dox ay salaam waaw laajal nii ci magasin bi nga xam ni yooyu yëpp dafa feeñ ci ak tufuliyaam soxna jaaratullaahi di ko gis moo tax neeñ soxna jaara wax ko foofu sëñ bi ni ko loola nga diyaale woon ak sa borom nag ni ko bi nga gënee àdduna rek ni ko loola nga xaatabanteeg sa borom mooy da nga koo wax ni ko dinaa la jaamu gu dul rax dara danaa fas yéenee liggéeyal sa yonent bi liggéey boo xam ne kenn mës koo liggéey ni ko te loolu man mi maa ko seere man sa waajur maa ngi lay xamal nag bul delluwaat ginnaaw ci engagement boobu nga defoon lii nii tàmbali rek la maanaam yokkaat ko jom mam Cerno daan wax naan sëñ bi lu mu am joma ko may xëy na tey soo koy nettali nii kii waaye mam Cerno daan wax sëñ Modou Moussa ni ko Modou Moussa nan yokk sunu jom sëñ bi lu mu am ci àddina joma ko may moo tax ba muy dugg foofu ci ñaari fan yooyu koor la nekk toog na fa ñaari guddi lekkul naanul ndax biñ koy woo daa fekk ci mu war a dog koor am ko ñëw ni ko sëñ bi wuyul sëñ bi jug topp ko jël alxuraan ji ŋàbb ko
mu ñëw ba agsi ci néeg bi ñu ko bëgg a dugal ba mu ko xoolee rek moom sëñ bi boo jàngee Irwa an-Nadim ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop dafa Dagana dafa xam ne fii la natt bi tàmbalee guddik tey gi la natt gi war a tàmbalee nga xam ne daa tombeek weeru gàmm gi di jeex nga xam ne daanaka weeru gàmm lépp ndar la ko def ginnaaw ba mu jaaree jeewal ba dem ndar weeru gàmm gi yëpp fa la ko am Rabiu Saani bi muy door rek la natt yooyu di door biñ koy bëmax noonu ci néeg bi ndax suñ mun faa dugal boobu néeg bu xat la waaye dañ ko buux noonu mu dugg te fekk booba day xaar nodd gi jug ngir sëñ bi dog ba mu demee bay bëgg a dog ci lañ ko woolu tëj ko ñaari fan yoo xam ni lekkul naanu te néeg bi ñu ko tëj dañ koo sofe te mboolem luy jamee ngi ci si Musaa Ka yaa ngi dégg mi wax ni nee na keroog mënta sujjoon ngir tartal lii wane ni soxna Jaara min akaabirul awliyaay ci wàll yi gën a mag la bokk mooy foofu noonu moom da ngay espace maanaam dafa brutaliser espace ba pare dikk indi jëmmu tamit indi jëmmu waaye indi tamit kàddu wax ak sëñ bi waxanteeg sëñ bi nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli kii ni ko sëñ Musaa Ka waxee nga xam ni kon loolu rek tekki na ni soxna Jaaratullaahi am na qudrat ci sunu borom am na manzila bu kawe ci sunu borom xanaa foofu dana ci baaxayam ndax naan gu yokku mbaar la te ñu ko xamee rek waaye loolu ma la wax ci yonent yi ci seen diggante seen doom yi ak seen soxna yi ak seeni doom yi bàyyi jàngat gu rëy la ci ni soxna Jaaratullaahi amul jënn jigéen ju sañ a taxaw ni ko maala man te tur wi rek lay njëkk a weddi soxna Jaaratullaahi yàlla na sunu borom dool nu koo fayal te defal nu tawfeex barke borom Tuubaa